أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di ci del jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaka di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi yéen ji am ci liggéeyal Xaadim Rasul suñu borom defal ko ci kawen jortam naka noonu lañ koy ñaanale jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall ji di suñ buntu ci Cheikh Ibrahima muy si am di Moodu Mbenda moom it ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi yoral ay cëram naka noonu lañ ko ñaanale jullit yi yëpp ak taalibe yëpp képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah kon mbokki taalibe yi yéen a ngi àndaat ak seen bii di Alwadoud TV Serigne Khadim Touré nekk ca bopp ba ànd ko ak nun ak sëñ Ablaye Sylla ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci biir daara ji ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax mu mel ni jamono yële weesu indiloon nañ leen njàngalem leer bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom leen mujj def ak yéen ak téere Serigne Souhaïbou Mbacké mooy salaatu ala nabi ca nekk tey jii nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy actualité jamono ji muy at mu bees mi nga xam ne ci la nekk muy tamxarit nag bari waa na jullit yoo xam ne dañ koo niiwee dañ ko xam naam niiw nañ ci xam ko lool sax lottu nañ ci xam dëgg-dëgg àqam ndax li nga xam ne mooy weeru décembre bi fi mu ne loolu ci juddu ko Isa alayhi salaam Jésus Christ ci la ko chrétiens yi tënk muy calendrier chrétien te fi mu ne nii loolu noonu rek bu dikkee rek ñëpp dañuy xam ne 31 décembre ñëw nga xam ne jullit yi ñu ëpp fii fuuf 95% lan nga xam ne ñoom 5% lan Sénégal waaye jullit yi képp ñoo koy dundal di ko màggal ngir lan ñàkk xam tamxarit nag bu jotee dafay mel ni maanaam nit ñi duñ xam ne sax tamxarit ñëw na te tamit nañ koy dundale xale yee koy def te loolu sax dafa araam mooy di sol ay yére jigéen ñi sol yére yi góor ñu ne dañuy màggal tamxarit kon loolu nañ ci bàyyi xel lu baax a baax ñu xam ne at mii mooy atum julli maam si xuma radiyallahu anhu nekkoon magum taalibe fekke jamono yi ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasul mara ànd ak moom saabu tamxarit jotaat dara ma daam samay at de tey at yokku na benn at maa ngi ci nangami at ay atam ci la ko tënkoon fi ne ab jullit bu la say at réere tey maanaam tënk ko rek yow say at bu bëggee xam say at fu mu toll tënk ko tamxarit ba tamxarit mooy atum jullit di atum bés nekk nag bis yi nga xam ne daa bokk ci bis yi nii màggal waaw sëñ Musaa Ka nag woyen fii benn téere boo xamante ni mu ngi ko tuddee Wolofal màggal yi mu ngi ko tàmbalee ci tamxarit waaye da lay xamal yow miy màggal maanaam ana nan la ñuy màggale moo tax mu ne mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir yàlla déglu leen wax ba àggal man jàmme maa leen di yee tey ci màggal yi xew ci réew mi ba ko nekk màggal ngir loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk sëñ Musaa Ka nee loo xam ne xamoo baatinam dëgg-dëgg la ca nëbb doo ko fonk waaye loo amul pas-pas tamit doo ca bokk innal fawaida alal haqaidi ku ñëw fasoo wëñ jam boros ma jagat te loo jëful ngir yàlla ak rasul doo ca amub yool te sa jëfee suul yàlla karim la buur du fay lu sellul na ngeen di sellal jëf te daw lu yellul ku yàlla màggal ku ko màggal màgg lu yàlla fonki koo fonk àgg dalay xamal nit ku yàlla màggal moog bis bu yàlla màggal ñooyam boo ko màggalee rek màgg boo ko fonkee àgg ku yàlla warmal ku ko warmal jiitu kuy gotti waaye yàlla lee nga jiitu ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw faf juutu bu leen di fo mu ne bu leen di wootee dajaloo ngir caaxaan lu yàlla samp ku ko daane jeexaan bis yu màgg yi nga xam ne lu samp suñ borom la lu fi yàlla indi la ñu di ko màggal ñu ne képp koo xam ne rek da nga cee fo rek maanaam da nga ko rëccu
bu leen di wootee dajaloo ngir caaxaan du yàlla samp koo daane jaaxaan bu leen di fo ci bis yu yàlla màggal waaju ci mooy say cër danañ ko làggal Serigne Moussa Ka nee na képp kuy mooy ci bis yu màgg yi say cër danañ ko làggal danañ làggal say cër ci zahir ak ci baatin danañ làggal say cër mooy dana ko làggal ci mooy yàlla ndax bis yu màgg yi lu mel ni Tamxarit màggal Tuuba gàmmu bis yooyu ku ci mooy yàlla rek nee na danañ làggal say cër ci mooy yàlla googu te tamit geneen làggal gi mooy dana mos a def accident yàlla ci yàlla musal mbaa mu jékki-jékki dara dal ko ci ay cëram bariwaa na ku muy daal moo ko teg boppam bariwaa na ku muy daal it nattub suñ borom waaye li ci ëpp rek lu jaam di sabab boppam bu leen di fo ci bis yu yàlla màggal waaju ci mooy say cër danañ ko làggal ngir waaju mooy yàlla ci bis bu màgg mbaa weeru ko sa jëfee dootu àgg góor ak jigéen ñuy jaxasoo di caaxaan dana waral pasum déwén du laaxaan bu leen di fab xéewal yi Bàmba indi yemale seen kër fàtte Tuuba ak Ndindi wa in takun aakala rizqillahi wa anta fi kulli zamanillahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fadaaxilun niiraani bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm na ngeen di màggal guddi ngir bëggi ngërëm waaju ci màggal guddi tudde ko noos suufeel na yàlla ba malaaka ne ko nuus mel na ni lii Sëñ Musaa Ka dafa bari léegi maanaam ab bis boo koy woote ko ngir jëm yàlla waaye woote sa bis ngir bëgg ca amaat xaalis bu baree bari waa na ñoo xam ne bu defee bis leetar yéen def lu ci baree bari du ab daayira du dara kenn nit a koy def bu paree leetar dañ ko cey jox yëpp dana fay sax maanaam lim defoon ci bis bi yëpp nag woom jëndoon nag seesem lu yewoon yëpp dana ko ci fayaat bari sa waat ci xaalis bi baree bari fekk moom loolu moo ko ci sàkk kon loolu nañ ko bàyyi xel waaju ci màggal guddi tudde ko noos suufeel na yàlla ba malaaka ne ko nuus jigéen ju wàcc ci guddi ngir wëreelu fekk bët bu set malaaka yaa ngi koy móolu kon jigéen ñi loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax jigéen ju wàcc bëccëg di dox di faaru ku dul borom këram su faatoo naaru ñaar ñu kolaasante ci guddig màggal mbaa weeru koor jahannama ngi leen yàggal Cheikh Mbacke Bousso ma ko wax fa Touba keroog bisub koor la tuub naa booba ngir bis bu màgg day niroog waa Makka ku fas na yaa nga Makka ngir Makka taag Madinatul Munawwara ku fas sa xol fanaan araam nga sawar tey jii képp ko xam sa xol danga ko jël aj ko ci Makka ak Madina nga xam ne yow demoo ci zahir sa jëm mu dem aj Makka waaye sa xol aj na foo toll rek sa xel a ngi Makka ngir jëm yi Rasulullah alayhi salaatu salaam ma nga xam ne moo yilif ñaari dëkk te tëdd ca Medina nee na mel na ni yow aj nga Makka te yaa nga Makka ngir Makka taag Madinatul Munawwara ku fa sa xol fanaan xaraam nga sawar hëkasa ku dem fanaani Tuuba ngir yàlla ak màggal durus su booba déglul max la li waral màggal yi ak bis yu màgg yi yeeyoo màggal yi wa man yu'azzim hurumatillahi la yàlla wax ci alxuraan billahi guddi gu nekk am na ay xar baaxam yoo xam ne soo ko màggalee jot baaxam in tuhyi laylata bi zikri rabbika tusbih ka yawmi waladat ko ummuka maam Sëñ Musaa Ka daat koy firi mooy li Sëñ wax mu ne moo di ku màggal guddi ngir buur yàlla su bët setee malaak buur yàlla it jéggal la tey jii koo xam ne guddi dafa jot minuit ci misaal nga toog yor sa kurus di julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam di jàng xasida di jàng alxuraan ngir màggal guddi ba bët set ba keroog ñu noddu fajar noddu gu mujj Sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Tuubaa nee na da nga set ba mel ni yow ba ngay door a judd ci sa waajuru jigéen ni muy sete liir mi muy sete ci ay bàkkaaroon ngay sete moo di ku màggal guddi ngir buur yàlla su bët setee buur yàlla jégal la Bamba ko wax gaaye fanaane sikar tey tagg njool màkk te mat ay jëkkër weeri fukk ak yaar weer wu nekk xam na bis bu rafet boo xam ne mbootam rëy na soo màggalee bis booba jot te mbóot ya waaju ko woor am mbooti weeri biir soo leen xamul yëral masaalikul jinaan Seex Bamba wax na ko ci ngir bëgg nu naan ngir ga xarab amuñu genn màggal lu dul rey Useynu ñoo ñaa àggal nee na arab yi amuñu genn màggal lu lan rey Useynu waaw boo demee ci sixa yi ba léegi ñoom tamxarit bis bi ni mu nekk ñun mbégte ci ñun ñoom sax fi ne ni dañoo araamal maanaam dindal tamxarit ndax la liñ ci reyoon Seydina Useynu fi ne ñoom sixa yi tey ji am na ci ñoom sax dañuy dagg seen yaram tey taw ñu génn seen deret ngir wone ne maanaam tey du bisub naqar la du bisub bànneex nga xam lan Seydina Useynu xëy na dañ ko mas a leeral ci yeneen kii ci bis bi lañ ko faatoon ci jamonoy Yazid ibnu Muawiya nga xam ne ba Muawiya bàyyi ko fii te ne dafay teg Yazid Useynu danoon Yazid amul diine du ko nangu
saxaaba yu bari di masla Seydina Ousseynou ca loola la dëgg ci dëggam jooju ban rey ko ca ñi ko def ay jullit lan ay saxaaba lan mu nekk lu doy waar nga xam ne seetal Ousseynou yow ma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala Ashura mooy suba incha allah ñu bari nag ñu ngi ci Tamxarit rek bis bii lañ gën a fonk waaye wax nañ ne sax bisub suba bi sax moo gën a màgg bis bi tey Tasuwaa la juróom-ñeenti fan yi ak Ashura nag moo gën a kii Ashura ak Tasuwaa la mu ne noonu yaa nga yor ba gannaaw bu dee naa làmmeñ wanaa seexalamul lazina jimu muharramin bisu màggal la mooy ñetti fan ci weeru Tamxarit la jimu muharram mooy bisu màggalu si Abdou Khadir ñetti fan yi Tamxarit waaju ko màggal woor ko am nga yoolu Makka ak Madinatu wasaam ni kaalib waaju ko woor ñu fay la bis bu nekk di weer li fekk déwén ci at mu nekk Adama moom la njëkk a woor ci dunya yàlla seetal yaram fóot bon ya kon ndekete mu la laajee bis bi doomu Adama njëkk a woor ci kaw suuf naan ñetti fan yi Tamxarit am na sëñ Musaa Ka da lay jàngal sew-sew yu yéeme yoo xam ne nit ki mën nay gëstu téere ba sonn te du ko bàyyi xel mu ne Adama moom la njëkk a woor ci dunya yàlla seetal yaram fóot bon ya juróom-ñeenti fan ci Tamxarit wa mooy Tasuwaa tey jii Ashura mooy suba incha allah moo gën a màgg Sëñ Tuubaa dañuy werante ban moo ci gën Ashura ak Tasuwaa waaye Ashura bi nag ci la lu bari xewee danañ ci ñëw mooy suba incha allah kon ñu bàyyi ci xel bis bii rek lan gën a fonk waaye bis boobu moo gën a yéeme bis bi ñuy jul mu ne waaju ko woor ñu fay la bis nekk di weer li fekk déwén ci at mu nekk Adama moom la njëkk a woor ci dunya yàlla seetal yaram bu fóot bon ya juróom-ñeenti fan ca Tamxarit wa bis ni tey Tasuwaa màggal la Moussa ca la daa yor yet wa saa bu ñëwaan Moussa dana yor yetam mu def ci ay mbóot yu yéeme xam ne yetu Moussa moom baatin la ñenn ci xaarif fi ñoom ñoo ko xam Cheikh Bamba ne mu yow ma Ashura la ñuy werante ku ci gën xat jaa wattafaxu fi fadli Ashura ala lasi yudhaa bi Tasuwaa wal baxdu xat faddala zal baxdu waza wal kullu minhum mustaqilun faxuza fukkeel ba moo di yow ma Ashura mooy suba incha allah ku Tamxarit bët set nga woor incha allah kon suba sopp nañ koo xam ne danga ko woor bur yàlla tànn na ja fukki yónne ci seenu xeet ba yónni leen yorkum maam sunu Adama ca lañ ko jéggal bis ni suba incha allah moo tax ba doomu Adama war koy màggal ca la ko yàlla bind mook Xawaa moo tax nu war di woor ci Ashura ndekete su maam Adama ci bisu ajjuma ci Ashura bis ni suba incha allah la ko yàlla bindoon mook su maam Awa kon ci lañ bind doomu Adama ñun ñëpp ndax maam Adama mooy doomu Adama rek Idrissa yónneen ba Idris Qur'aana ca lañ ko yëkkate mooy jinaana Idris dafa sàkkoon ci suñ borom ngir visiter àjjana waaye nag daa fekk mu neex suñ borom rek Idris dem ànd ak Seydina Jibril mu koy won àjjana yi muy vis ànd ak malaaka yi di vis dem ba ci àjjana ji yoo xam ne dafa dem àjjana ji neex lool Idris di génn fexe ba fàtte fa dara rek dàllam wala yàlla dara ci ni ko misaale one malaaka mi ne ko maanaam waxtu wi la mayoon ngir nga visiter jot na Idris génn li mu génnee am na lu ma fàtte kat fàtte naa nangam dëppaat dugg ci biir ne du génnat Idris faatu kii Idris ba léegi ma nga àjjana nga xam ne loolu daa nekk lu yéeme daal Idris yónneen ba Idris Qur'aana ca lañ ko yëkkati mooy jinaana Nuhun mi tax ba asamaan ak suusi ndox yëpp gëndoo gaale maawe tuusi fukkeeri Tamxarit la gaal ga teere soppame daal di wàcc daal di reer waxoon naa ko fii keroog ci suñu waxtaanu salaatu ala nabi yonent Yàlla Nuh dafa woote li ci gën a yéeme Sëñ Musaa Ka nee na moo tax am na ci doon dafa yéeme daal ñeent fukki nit ñoo ko gëm maanaam yonent Yàlla Nuh ni muy woote ay ñetti junni at dund na ko moo gën a gudd fan ci yonent mook Suhayb woote na ñetti junni at kenn gëmu ko lu ñeent fukki nit Nuh nag daan ne rabbi laa tasar ala ardi minal kaafiriina dayyaara waaw sàkku ci suñ borom ngir bu fi benn yéefar desat ci kaw suuf noonu suñ borom daal koy digal ne ko kon nagay yatt gaal noonu wax suñ borom ne ko nan laa yatte gaal mu ne ko moom moo njëkk a yatt gaal ci kaw suuf nagay rey ginaar boo ko reyee maanaam nga xool dënd bi ni mu mel boo xaree dënd bi noonu mu mel noonu ginaar maanaam nga def lu mel noonu ci ay dénk
ci la ko Nooxun defe am ko defee ba noppi dañ naan am na doomam joo xam ne ak soxnaam moom feeñee doon ak wedde am na doomam joo xam ne ci ñi weddi woon la bokk di ko nëbb keroog ba Nooxun ci gaal gi ba noppi ci la laaj suñu borom subhanahu wa taala ne ko nan lay def suñu borom ne ko ngay bind ca kanam Ababakar fee nga bind ci Omar ci ginnaaw Ousmane Alioune ci ñeenti côté l'est l'ouest le nord et le sud maanaam Ababakar Omar Ousmane Alioune ngay bind ci digg bi nga bind fa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Nooxun ne ko ñi ñum doon Ababakar Omar Ousmane xam na Muhammad xam nañ ne ñoom ñëpp mooy seen jàng waaye kan mooy Ababakar Omar Ousmane Alioune mu ne ko ñii ñooy ñi gën a jege Rasulullah alayhi salaam léegi mu ne ko léegi nu may def mu ne ko da ngay wax bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la xafuur rahim mboolem loo xam ne da ngay bañ mu gent rek bëgg nga mu des ci kaw suuf da ciy jël benn mu jël ci xaj benn mus benn lépp mu jël ci benn def ci gaal gi pecc woo leen ci baatin ñu ñëw daan ne bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la xafuur rahim am na doomam joo xam ne keroog daa nangutoon ànd ak Noohin ba ji dugg ci gaal gi mu ne ko yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'al kaafiriin yow sama doom ñëwal nga ànd ak man te bul ànd ak yéefar mu bañ wax nañ ne suñ borom subhanahu wa taala daf leen a suppi angaaru xorom moog doom jooja ak ndeyam Noohin keroog xol bi sori na lool ak xamutoon ne doomam dafa wedd moo tax nit dana nekk am naafiq ba noppi di ko nëbb mu fa ku baax waaye nag ci fukkeelu tamxarit la gaal gi teeri fukki fan yi moo tax ne fukkeelu tamxarit la gaal gi teeri soppe mi daal di wàcc daal di reere seetal ma yónneen ba ñu naan Ayuba sax yaaka daa xëccoo di wat nii koo ba sax ya dafa woon ba suñ borom teg ko tawat joo xam ne dafa saxe woon moom ci Ayuba moom xam ne kon keroog dégg naa ko waxtaan naan feebar bu ñuy dawee nit du dal ab yónnent waaye déedéet ndax Ayuba dem na ba saxe ba soxnaam ya ko gënoon jege ñi ci bare ñëpp dañ koo bàyyi woon dem ba mu des kenn muy soxna Ramata nga xam ne sët la ci yonent yàlla Yusuf alayhi salaam kooka mujj na jël jur yónnent ngir loola mu def ci fukki fan la sax yëpp mbooloo génn yaram wa yàlla may ko mbooloo Yunus ci fukki fan la jën wa maata bam naa ko laa ilaha illa anta moom yàlla ko nattoon aw jën gëkku ko maanaam aw jën moo ko wannoon ba ko jën wa man ne bare am na ci biiru jën wa ñeent fukki fan bis bu jot naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin moom la woon sàbbaale ci biir jën boole na ñetti lëndamaay lëndëmu géej gi lëndëmu jën wi boole na ko ak lëndëmu jamono ji guddi loolu yëpp mu boole ko man ci biir jën nga xam ne Yunus ci fukki fan la jën wa maata fukki fan la jën wa faatu yàlla dogal jën wi bi faatu ci la ko gëqare bam naa ko laa ilaha illa anta Yanqooba suñ yaram wara suñ yónneen ba daa palamtu ñeen fukki xat keroog la xool du fattu ba Yusuf fa demee laan yaa asafa ala Yusuf di jooy ba gët yi muuru moom Yanqooba man sànq Yusuf mu ne Yanqooba suñ yónneen ba daa palamtu ñeen fukki xat keroog la xool du fattu keroog la gis Yusufa ci Hansura naa alhamdulillahi rabbil alamin bawdu nguurug Suleymaan ga ca lañ ko delloo jaarom ba jinne ak njanaaw ya booloo ñeent fukki fan am na ko def baa doolo seytaane moom àddina muy wëndeelu yonte yàlla Suleymaan nguuram gelam yi rëy ci benn jaaro la ko yàlla tënk ko ab jaaro seytaane defoon nay pexe ba jaaro booba réer yonte yàlla Suleymaan ci tamxarit fukkeeli fan ci la ko suñ borom joxaat waaw yégal ne kat maam sunu Ibrahima ca la ñu fay sawara way jahima fekkoon na Namroos taal bënnam ga marda ba yàlla na yaa naaru kuuni barda la ko waraloon mooy Ibrahima bopp tout tànk la ci zahir Ibrahima mos a gëm xërëm baayam daan yattay xërëm di ko jox mu koy jaay Ibrahima bis daa fekk yàlla yi ñu neexal ay yàlla lan mu jàpp yëpp yu ndaw yëpp rajaxe ko ci sémmiñ ba yooyu yëpp kii Ibrahima daal di koy kiyel bu mag bi daal ne laaj leen ko yàlla ju mag ci gàttal ci la ko Namroos taaloon kii bu fàtte Iisaa ma di ruuxullaahi ca la ko Maryama amoon billahi ca lañ ko yëkkati mooy ba asama ñu rey yéexoot ba mu nirool ruuxam gannaaw guddi keroog la Mustafa njol Makka denc Xadijatun fataaxi Makka ci tamxarit la yàlla bind asamaaw
bind ca suuf kun fay ko noo gën a gaaw ñi ñëpp guddi tamxarit la leen buur defal karaama bis bi lay jagoo koor sum sallisil zura aliman xud wax tasil resal yati mam sax tasadda wax tasil wasi xaalal xayaal xallim zufara wa suratil ixlaas alfan taqra Bamba ko wax mooy ñu gàttal ci gàttal rek ndax temps bi matewu ko mooy woor sopp nañ ko ci kusngalu raay bopp jirim bu dib julit ak jàng ixlaas junni yoon Bamba ko ku def ñu fay junni aj ak junni bi umra te loo aaju ñu faj dellu la may yoolub junni saxaaba yu faatu xaybar mbaa badar ngay yaaba dellu la fay yorub goreel junni jaam ci doomi Ismaayil yan jaayoon saam dellu la may téeméeri junni ñindi fii jannatil firdawsi dootoo fande dellu la may ca gaa yi xóoru la xëy ni ñu mel ni fàllu wolom day leen arrangé lool soxna ye nekk àjjana téeméeri junni xeek fa kër Xuseyn xeek bu na yor téeméeri junni yi wakk neeg yu mel ni weer te kenn du génnati seen neeg yàlla ne toog leen xaal dina fiiha yéen gaa yi daa màggal di woor ne leen xë waa ji fi màggal yow ma Ashura lii lay fayoo yowmal xiyaam waraa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu